waaw Dame Junior ak Ama bu Yaraax moo ñëwoon ginnaaw la ilaha illallah combat le combat tant attendu par les supporters par les amateurs dañ doon xas-xasloo Ama bu Yaraax ak Dame Junior arbitre a ngi wax ak ñoom le combat spécial de la soirée waaw grand combat la Souleymane combat boo xamante ne yi ndeysaan oh arbitre a ngi consulté juge yi Ama moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloo Dame Junior moo arbitre soufflé na la ilaha illallah Dame Junior Ama Ndiaye production moo woote la ilaha illallah le dimanche 13 avril 2025 fii ci arène nationale ñaari xale yi lang la ñuy bëree Souleymane lang la ñuy bëree Dame Junior Ama la ilaha illallah Dame Junior ak Ama bu Yaraax Ama ci naaru sogaas la mujjee daan ko avec la manière Dame ci yile baaba la daan ndeysaan dëgg la ñoo bokkoon tournée boobu bokkaat journée bi tey la ilaha illallah ñaari mbër yaa ngi leew to Ama bu Yaraax Dame Junior Ama sànni na Dame replié wu taxawaat la ilaha illallah Ama Dame Junior Moda Ama Moda Ama bu Yaraax ak Moda ñaari xale yi lang la ñuy bëree Ama Moda dem na la ilaha illallah Ama Moda Ama Dame Junior la ilaha illallah la ilaha illallah ñaari xale yi waxoon nañ ko Souleymane dañuy xeex dañuy bëree Ama jël na avertissement sortie délibéré la ilaha illallah ñu ngi doxee wet Souleymane combat bu méttee ngi nii combat bu neex a ngi nii la ilaha illallah Ama Dame Junior la ilaha illallah combat spécial de la soirée Ama Dame Junior la ilaha illallah Dame Junior mi Ama Dame Junior Ama bu Yaraax Dame Junior Souleymane Dame dafa naqaree bëreel dafa nekk mbër mu intelligent Dame jël na ko la ilaha illallah Moda la ilaha illallah ay way Dame Junior waaye wa Dame Junior bi Dame dëpp na ko Dame Junior bi waxoon naa la ko lépp lu am na fi la moo ko may non doole ji bëriwul champion la non Dame Junior champion la ne ko lamb ji bàyyi xel Dame Junior champion la Dame Junior ne ko lamb ji bàyyi xel waaw baax na tey la kon gars yi nangul ne champion la tey la ñi camo Dame dëpp na ko jël bu rëy parce que alxuraanu karim cey Dame Junior mais dina joomi lii dafa bett ñu bëri ci lamb Dame Junior wax naa leen ko nee naa leen xale bi tolluwul ne mbëri waaye dina jeexal xale yi champion la dafa mën a bëree Dame daan na ko jël bu rëy cey Moda lakk na dëkk bi
Souleymane jëlal sama waa ji waaw arbitre ñu wax ak ñoom fi mu toll nii bëre rek a fi des amul lamb attaqué amul dara dootul ñëwati arbitre wax ak na juge yi nee na pare ngeen Mame Balla tibb na suuf raxasu Mame Balla Anaconda mu ngi koy joxoñ di wax Anaconda arbitre sifflé na dimanche 13 avril 2025 Ndiaye production Fallou Ndiaye grand combat de la soirée Anaconda Mame Balla top 5 ñu ngi leewtoo Anaconda Sirip daje nañ Anaconda Mame Balla la ilaha illa njett na ko Anaconda Anaconda daan na ko Anaconda daan na ko Dame Junior ngo balen bu ndaw moo ko dar ndeysaan Moda déet waay na rafet xale yi dañ doy waar ndeysaan Dame Junior a ngi nii Moda Bekay ndeysaan